xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD démb di 1er février 2025 lañ tàmbale ci réewu Sénégal révision ordinaire des listes électorales ci li ni mel nag am na ci xibaar bu yees bu ci jëm ci kii di Barthélémy Dias di ex-maire ci biir viilu Dakar ci li ni mel révision ordinaire des listes électorales dinañ ko amalaat ci réewu Sénégal ci lu tolloog juróom benn weer ndax tàmbale nañ ko démb le 1er janvier 2025 te dinañ ko daal di jeexal le 31 juillet 2025 bi ñu jëm ci li ni mel nag sëgëm kii di Barthélémy Dias préfet bu Dakar daal dina koy destituer ba nekkatut ak conseil municipal ci biir mairie ba ca Dakar te loolee moom moo sabab mu daal di ñàkk mandat wu mairie bi li ni mel nag dina daal di sabab kookee di Barthélémy Dias ñu daal di koy radier ci liste électorale bi ndax kookee condamnation définitive bu jaaroon ci diggante moom ak Ndiaga Diouf daal dinañ koy mettre en vigueur ba yoon daal di reconnaître condamnation buñ daal di def ci kawam donc kii di Barthélémy Dias comme ñi nga xam ne dañoo daal di décédé nuñ leen di radier ci fichier électoral bi ak ñi nga xam ne dañoo am problème ak yoon nuñ leen di radier ci fichier électoral bi noonee dañ koy radier ci fichier électoral bi mu daal di xaar ba luñ tegoon ci ndoddam daal di jeex muy soog a daal di mën a nekkaat akub candidat ci réew mi di Sénégal donc kii di Barthélémy Dias luñ ibbi akub révision ordinaire jëmale ko ci liste électorale yi dina daal di sabab ñu daal di koy radier ci liste électorale bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.